Assalamualaikum, man may Ipfax Concept ñu gën ko xam ci Ibrahima Fay. Ñu bari mi ni ma ci écran yi waye dama genn pour di def ay tuto yo xamanteni daf leen di jëriñ ndax ñu bari ñu makoy laaj lu jëm ci walu domaine informatique. Je suis là pour vous. Donc xamna ñi fi ak ay fan rek dinañ leen indi ay rubrique yu bes tax yo xamanteni ñu jëm ci walu ni ma ko waxe sank domaine informatique réalisation inshallah dina ñëwaat ak benen facette.